sama mbayano comme nga dal def yeungal keur gi geusam dama tole ay waye sama situation bi ne sama bop man seydou lay set anam man seur pir la an fanun fan fun fun tiawa tia tia o ganga tik tik taxun xamul lo dal de bo gusse dara dara ko waral ya mi disi allah mi disi allah bi allah jeebata sigi parce que habadir la lu xew inshallah